waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo, ginnaaw bu ma leen sante, ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ak yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu bi xat na waaye dafa mën di ñàkk. kàddu yi dana jëm ci yaari fànn. bu jëkk ji mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy suñu lépp nu war ko sàmm ci suñu jiiru dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu ñu ndigal ñun murid yëpp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen julli ji nga xam ne dana di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko sëñ dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon. Sëriñ Tuubaa toog na fii Saxbaan toll ci ba sa bu subaa la séenu bu jóg mu xam la ne man day wenn weer bi dem ci teg bu ñu wenn weer bi ñëw ci bu ñu te déglu leen te Saxbaan day teggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen li niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo duñu ko ba ñu gisee weer wa dañoo sëlmi te suba suñu bañ a woor ña ko dégg ci ne xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñun waa Tuubaa ji kër ca tisbaar lañ dog mboolem diine wax lenn loo xam ne ëbb na kenn ñu ci ndax mboolem ñu ci ñëpp ay seere la ji may ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci leen di wax ne Saxbaan bis sàngam ci la bokk di leen wax ne bis sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramadaana la si unte fi alxuraan di ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal bi bër loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bay ndigal loolu moo di bu boobaa xol leen seen nopp te fal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisit defal fa weer ndigalam loolu kere ba nga ko diglee ba gunu na kere noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen turu Sëriñ Tuubaa te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu ci ngeen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalib bi yëpp marché ci xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa diggee nga di ko def noonu de loolu la ñuy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxla wuñu ci sax wéttal li wér daal mooy lu mu war a def la rek di ko def li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamaloon nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen dooloo ci sa gannaaw looy am attan koo joxe ngir yàlla foo geesu gis ko la ko attana jox ngir yàlla looy am te attanoo koo joxe ngir yàlla boo wëri addina ba mu gàncax gi gis ko la ko attana jox loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama say jaar ba jàll door ko wax kon nag nan mooy ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi te mu wóor leen ci ngir ci la sunu njëriñal addina ci la sunu njëriñal àllaaxira nekk ndax ñun ay murit lañu te yëguñu ci di murit dañoo ko séeri di saa def bi loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di jànni di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wari su ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma umb nekku si benn bu ma réer nekku si leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fi nekk ngir bërëb addina
ngir addina ci bopp Sëriñ Tuubaa dañoo dénkoon ne ku leen bëgg génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye nag duñu ko soow waaye nag bu tere dana am nag lu ma xamle bu leer ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit ay saadix la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadix waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ ni aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ab jur la dee si jël jëme fu la neex mu jëm ko aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu yu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomatu xëy na bidig ci rek ko moom ba lu ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko ci mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali ca ndigal gi suñu baat dégg dégg jëm commune déglu leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te nun murit nag jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu mu fi jaarati gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba mu ñëw fi bu leneen xewati ba mu ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen waay déglu leen yar ak teggin sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ni nga baaxoo saa boo xamante ne bis ñu war a woor ñëw na nga fàttali ko ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suba bisub koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine lu mu doonati di ñëw ko yëgle yëgle gi li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa suñu bàyyi awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee diñ ci yàlla Sëriñ Tuubaa di mu dëgg sama baat war a xëy sa nga wax aw ma jëriñ